Khadim Seba ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw Badou maa lay fay maa lay ziar di la bëggee di la màggal ak lépp. Khadim Seba mais gars yi namoon nañ la. waaw gars yi moom Sénégal damay wax rek waa surtout di nuyu Sénégal maa ngi nuyu Sénégal di nuyu Sénégal di nuyu Géejawaay sama waay di nuyu Géejawaay sama waay di nuyu Banlieusards maa ngi nuyu Banlieusards Badou ñoo ngi la amuñu sa fay ñoo ngi lay remercier surtout doom Banlieusards gis nañ li ngay doxal ci Banlieusards ak fi ngay génn ci Banlieusards maa ngi lay ziar di la màggal Badou. Khadim Seba gën nekk benn ndaw bi nga xamante ni issu de la banlieue naka dund fi nga xamante ni mooy banlieue. waaw boobu léegi ñun ñoo ngi dund ci banlieue boobu léegi ñun ñoo ngi xeex ci banlieue ndax banlieue soo waxee ñu ne banditisme comme ni ma ko doon waxee te amatu fi banlieue la gars yi di dund muy lie bu baax bi ñun buñ demee bay dund ci banlieue ci lie bu baax bi ñun dañoo bëgg kuñ ci jàppale mais bëgguñu ku ñuy taf rek pour di wax nii déedéet ñun dañoo bëgg kuñ jàppale ci banlieue banlieue ni ñu ciy jàppale mooy ñun suñuy métit yi ñuy kaas ba mu jaral ñu suñu bakkan ba mu jaral ñu dem kaso wala mu jaral ñu dee ñun ci loolu la ñu war a jàppale mais buñ gisee ne loolu boo bëlee kenn jàppale wuñ ci ñuy taf suñuy photo di ko taf di wax nii rek dañuy mel ne leen li ñuy wax amatul sens quoi wala waaw. non dinañ ñëw foofu mais temps yii nii genre dañoo yàgg a gis say vidéo wala boog say wax la nga yàgg a taxaw jeunesse bi yàgg a taxaw état bi sax surtout yàgg a taxaw tamit ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ŋànk fi nga xamante ni mooy sa réew. waaw yooyu noonu tey yow boo nekkee benn jeune di prôné benn xeex bu demee ni mel yan circonstance moom moo la si war a mën a fekk. waaye circonstance yi ma ci mën a fekk bari na mais lépp li may wax nga xam ne bu ma ci fekkee dina oyof mooy li may wax dëgg la ndax fenu lu ma nit yokkuma yàquma der doomu aadama bu gore laa doomu aadama buy ñàkk di muñ laa doomu aadama laa boo xamante ne ni Sonko biñ ko sonalee ci histoire politique ci laa defee révolutionnel ma dugg ci bassin Gounass bi maa duggoon ci bassin bi maa wax ñu ne Seba moo ngi lekk ñax yaram bee tàng man la ragaluma fi ma jëm xamal na Macky Sall sa dëkk bi dafa yàqu ndax ñi ngay jox salal xamuñu fuñ koy def suñ doom yëpp ñoo ngi ci kaso bi suñ yaay yëpp ñoo ngi ci kaso bi suñuy rax yëpp ñoo ngi ci kaso bi man la ñun ñoo ngi ci kaso bi ngir Sonko sonal biñ ko sonaloon tey ñun bu ñu xeexee révolutionnaire boobu noonu di ko guerre ba Sonko tey mën a moom réew mi mën a yor réew mi moom Sonko war nañoo mën a gëstu war nañoo mën a jàppale war naa xamoon ñan ñoo duggoon ci bassin war naa xam ne révolutionnaire yi ñooy ñan tey nekkuñu fi ci Sénégal pour di wax ci ay alkaati ci ay policier déedéet ndax policier yi alkaati ñun ñoo bokk ndey ak baay ñoom dañoo war a xam ne ñoom ci kër lañ génnee te ci kër la ñuy dellu dañoo war a xam ne ay raq lañ bàyyi ay doom lañ bàyyi ay yaay lañ bàyyi ay papa ñun génération bi dañoo bàyyi ay yaay ay doom ay papa ay xale ay jeunesse ñun loolu lañ bàyyi kon ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay du question de ay dañuy jaxase ay population bi wala déedéet li ñuy wax dafa nekk dëgg wala lu ñu dund man Khadim lu may wax te dund ma ko du ma ko wax man lu ma dund rek laay wax dund loo fekkee ñu ne la kaay yaa fi waxoon li nga ne dama kaa dégg loolu amul sens man maa ko dund moo tax ma wax ko man tey bi may def vidéo ci bassin bi di wax ci Diallo boobu amaana Diallo raygut Amataya mu nekk moo bu vérité may wax ci police Pikine bàyyiwuñ ma xel wu dégluwuñ ma mais bi Diallo rayee booy Amataya ci diggante campagne bi lu mu gaaw dañ kaa waaxu àtte ko tëj ko 3 ans yoon la ci ku rey nit pour lan Sonko ba état Sonko bañ ko fee fekk man loolu man maa ko wax te ragaluma ci 1 mètre virgule samay 650 000 moom moo ko yóbbu sama loo baaraam bi ci moom la demee sama faar bi ci moom la demee ak leneen man Diallo man maa ko war a topp man moom amul lu may topp man maa koy topp beneen bi mooy ñun Sénégal fii nii gis nga doomu aadama bu nekkee ci révolution di xeex dëgg dañ ko war a jàppale ci dëgg mais dëgg la rek
ñun tey biñ demee bay xeex ci ay état pour Diomaye Faye wala pour Sonko mu toog ci réew mi kon dañ ko doon xeexal pour mu toog ci réew mi. mu mel ni ni ngay waxee nii dafa mel ni xeex bi nga doon xeex instant bii nii ba tey gisagoo si njëriñ. xeex bi tey gisuma ci njariñ ba léegi tey lañ dàq yóbbu doomu banlieusard tey lañ doog a dàq rey doomu banlieusard surtout ma Boy Mor Baye Fall bi nga xam ne ndeysaan man ak moom ñoo fa wondoo barki dem la ko police yëmbar rey mujjul fenn ba nii te justice moo ci war a def liggéeyam ci ko xam ne téléphone lay jaay yaayam yaakaar ko mu nekk moken maan di jaay yow police nga woo ko mu tànkam lu la nga waat ko nga ñëw peñe ko na ko yow da ngay bande ne mu ne la yow lan moo ci sa yoon nga wax ak moom ni ngeen ko yóbboo dem ngeen kenn xamul ko ko rey kalaate ngeen ko deena Baye Fall ñun ba ñu deere ku dee noppalu ku dee wàcc ba ñu dee mais deel ñu rey ci lu logique ak ci lu àdduna bëgg ñun loolu la ñuy woo muy premier ministre bi muy Sonko di ko woo Bassirou Diomaye Faye kooku sama tokarees laa koy wax ndax sama papa la sama turandoo papa la kon ci loolu lañ koy woo waaw. macha allah le message est bien passé mais mu mel ni ba tey genre message yi nga doon lancé ba tey jeunes yi ñoom ñoo ko dul dégg wala boog ba tey instant bi ak tension yi yëmbal li fay xew ba si milieu lamb yi li fay xew ni xale yi di doxee ban message tey moom nga doon war a mën a gën a lancer bu ko defee ñoom ñu si gën a mën a bàyyi xel. waaw lancer bi mooy ñoom message boo leen mën a lancer pour ñu bàyyi ci xel ñoom duñ ci bàyyi xel. la ma waral loolu. waaw doomu banlieusard day xel di sonn rek ñun dañuy sonn ba ñuy dee ñun yàlla moo ñu natoo loolu. mais est-ce que loolu tamit jotul comme yow sa genre bi wala tamit quoi suñu yeneen grand frère ñu ngi ñëw si ñoom incha allah tànk yi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi ko yàgg a taxawee seen koñ seen gox ñu dëkk si di ko taxawee. waaw ci lañ dëkk ci lañ taxawee sensibilisation formalité dajale jeunesse bi wàññi agression wàññi rey nit gu metti gi dàqal ko fi mais boobu ba léegi tey rey nit bu metti bi dàq na fi agression dàq na fi mais tey jeunesse bi nga xamante ne ni yow dem nañ ba bëgg a bàyyi lépp pour ànd ak état bi pour ànd ak réew mi te état bi mënut a ànd ak ñoom te mënuñu leen a jàppale ñooñu nan la ñuy dundee. mu mel ni ñàkk beeg ñàkk dimbali beeg ñàkk lu ñu lekk day tax jeunesse bi du dugg si yenn tooxi dune bu baax a baax dina tax général dina tax nit rey nit sax te du ko tey waaw tey boo nekkee jàmbaar sa yaay jur la ngay xëy sa yaay amul lu mu lekk. comme ni ko mbër moobu di waxee Siteu dama koy waxaat du ma ci bañ a wax sa yaay xëy amul lu mu lekk sa papa xëy amul lu mu lekk yow nga ne góor yor doole amoo looy liggéey noo foo jaar di nga dem defi leneen ak leneen ak leneen. est-ce que loolu tamit war na nekk raison bu war a mën a tax tamit la nga dem jël yëfu jàmbur wala tamit buum nit ki. waaw mais ak gis nga àdduna dafa bari lu mu ëmb gis nga doomu aadama yi ngay wax ni dañoo war di dimbali doomu aadama tey ku ci mel na man Khadim Syba man su ma bëggee dajale milliard wala ñaari milliard te Bamba mi sama wet amul million wala Cheikh mi sama wet amul million kon loolu noonu dina indi rankin ndax milliard góor du ko yor man maa lay wax lii milliard képp kuy tiit sa àdduna wala nga ne góor nga wala nga ne da yow góor nga waroo yor milliard góor du ko yor jaam mooy yor milliard ak lu teg mais milliard yow góor bi boo demee ba yor ko sax war ngaa mën a diviser milliard bi ci digg bi nga xool néew ju doole ji nga jox leen ñoom ñu dimbalee ko ngir nga xam ne milliard boobu da ngay dee bàyyi ko fi amul sens soo dee say njaboot ñoo koy taal ñii dañ koy naawee ñii feccee ko ñii suwaaree ko ñii defee ko lépp ay duma yi ëllëg fekk la ko ci biir bàmmeel ñaaw na dañoo war a rus yor ay milliards surtout maa nga dee bàyyi ko fi ñu la koy duma. boo gisee des fois ñu jël say wax di ko dagg di ko tegaat muy nekk actualité te gouvernement bi war see mën a sukkandiku pour gën a ñëw dooleel leen pour que
yenn projet yi nga xamante ne yéen a ngi koy bëgg a teg loolu noo koy jàngatee. waaw maanaam seetaan. da nga jàpp ni dañuy seetaan. dañuy seetaan ndax dañ ne dañ ne Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko te ñoom ñaar la rek benn du dem bàyyi moroomam amaana coow mooy xaw a jóg wala wax mooy xaw a jóg état Sénégal fii ci fii la war a baaxee ci Sonko Diomaye waaw ci Sonko Diomaye ci la war a baaxee mais nag ci Sonko Diomaye buñ essayé ñu weddi état Sénégal état dootu fi amati waruñoo échec ponk bi ma ko teg ñun maanaam ñaari mandat doyuñu arrangé wuñu moo yàq Sénégal soo déggee ñu ne la Abdou Diouf nguuram dafa neexoon Senghor dafa toog ba mu neexu mu jox ko mu yeggale Ablaye Wade dafa toog ci ñaari mandat première mu wuti xaalis deuxième mu war a defar troisième bi mu naan bu ñu ma jobaay Sénégal ma def ko comme Paris ñu ne ko doo fi toog da ngay wàcc du loolu lañ ko waxoon xëcc Macky Sall teg ko Macky Sall ñëw toog fi ñu xeexal ko mu jël réew mi première mandat mu wuti ñëw teg topp li nga xamante ne moo njëkk a daaneel mandat muy topp ñi nga xam ne muy enquête di yóbbu kaso deuxième mandat ci la commencé liggéey moom Macky Sall deuxième Macky Sall ku ne xam ne liggéey na dëkk bi mais ñi mu àndal xaaj bi mu doon joxe fi mu ko doon joxe ñi mu ko doon jox jaarale wuñ ko ci askan bi moo yàq liggéeyam kon deuxième mandat arrangé wut Sénégal. mais heure boobu tamit nekkul tamit quoi ki nga xamante ne mooy Diomaye Sonko moom la nekk nii. léegi heure boobu warta mën a am ci diggante Diomaye ak Sonko Diomaye daa war a toog jox Sonko yeggale ci kaw ñu dimbali jeunesse banlieue moo metti banlieue rek ngay gis ko togg 5 kilo ceeb yàqu ko mu jeex mu xooñ bi joxe ko mu jeex mu raxas ci ni dëpp bu subaa xamul dina ko am wala du ko am banlieue zar la am soo duggoon almadi kilo ceeb dañ koy togg ba mu ñor ñu def ko ci frigo yàqu ko une semaine man Xaadim man maa lay wax loolu maa fekk ba xan lay laaj. mais en tant que tamit quoi ki nga xamante ne moom mooy révolutionnaire nekk tamit quoi si sa gox di jàppale sa gox yow tamit sa kàddu gox est-ce que tamit yaa ngi waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ŋànk ki nga xamante ne moom mooy sa gox. waa ñi nga ku ci mel ni tey mairie bi chef de quartier yi ak yeneen ak même le préfet sax. waa ñi ci mel ne man bu ma la waxee dëgg waxuma ak préfet mais lu ci mel ne mairie bi maa ngi waxtaan ak ñoom ak sama biir gox ndax tey mairie bi ngay gis ni keroog bi ma duggee def vidéo ci bassin bi dagg ñax la ko ndax Sonko tey ci boobu noonu la ñu génnalee ay tëli yu jaar ci bassin bi muy tëli karo yu jaar ci bassin bi ci boobu la ñu defaree comme foot defal ñu terrain basket foofu kon li may wax kon ñoom dégg nañ ko waaw kanka ñoom fi li ngay wax ñoom ñoo ngi koy defar rek kon ñoom dégg nañ la waaw. xam naa li ñu mën ci temps jeex na en attendant ñu ñëw suñu grand bi bu fekkente ne am na loo xamante ni genre bëgg nga ko wax te fekk ni laaj ñu la ko lan lay doon. mais maanaam li ma bëgg a wax mooy maanaam ñun dañoo am li nga xamante ne nii muy déggoo bennoo jàppoo muy néew ju doole yi nag ñun ñooy bokk natt ñooy bokk bëccëg pour dimbalante état dimbali wuñu amul état bu fu mës a jaar wala dara mu dimbali ñu ñun amul soo xoolee état Macky Sall li muy rëy ñu kenn rek moo ko defar muy jàmbaar muy jigéen muy madame Faye Sall moom moo doon jàppale yaay yi suñu yaay yi moom moo doon jàppale ñeneen ñi moom moo doon jàppale ñe et cetera kon ñun Sénégal ku ko yor ñun dañoo bëgg kuñ jàppale location bi seer na banlieue étage yi ñoo gën a bari banlieue kër goo demoon mu nekkoon kër Adouas nga fay 15000
ak 10 000 tey def nañ ko ay étage dafa fayeeku 50 000 40 000 banlieue di gën a metti saako ceeb bi di gën a yokk bidon diwlin bi di gën a yokk ñu ne ñu suñu pétrole moo ngi fi pétrole bu fi nekkee te ñun soxlawuñu pétrole bi fi nekk loolu ñoom ak état la mais état na jël wàllam ak li mu war a moom ak li mu war a lekk ak li nga xamante xañ na ci biiram mu takk biiram wàññil ñu ko location yi état wàññil ñu ko ceeb bi ñuy dundee ñun location yi état banlieusard war taw egg 25000 kuy liggéey ñu lay fay weer 50000 suñ la fayee ko location 50000 ñoo ngi lay rey doo ci lekk loolu ngay fay soo fay dañ lay génne bu ñaaw lañ lay génne say bagages dañuy génne sànni ko ci buntu kër gi nañ gëstu location yi ñu jéem a dagg location yi ñii da nekk ci banlieusard yemale ko ci 20000 francs 15000 francs 10000 francs état bu ko fi def état boobu moom réew mi saaku ceeb état bu ko wàññi jël sa moyen yow bi nga xam ne yow yaa ko moom nga ko kay fayee sax ba indiwaat saaku ceeb ci 10 000 état boobu moom réew mi pour 20 ans du wàcc location bi ku ko wàññ ba 20000 banlieusard saaku ceeb nga wàññ ko ba 10 000 état boobu laa la wax 20 ans dootul wàcc problème bi loolu la ci loolu la ñu war a jàppale ñu ko suñuy yaay jàppale ñu ko suñuy papa dañuy xëy di daw 100000 nga daw suba ba ngoon 25000 doo ko am kaso nga jëm boo yi nii sàccoo risque woo defoo dara da ngaa toog nga ne bàyyi nga lépp li ngay def boo toogee sa koñ sax nga laal preuve bi ñu gën laa sànq pourtant sànq bi ñu lay sànq jàpp la léegi ci 2 kilos yamba wala ñu jàpp la ci 20 buuko ñu tëj la ci 2 ans pourtant Diallo loolu la def daa rey nit ñu tëj ko 3 ans dafa rey nit man bi ma koy annoncé bi may annoncé Diallo naan alkaati bi nekk Pikine def na ma lii ba pare tapel ma lii sëf ma ay yamba yom ma kasu lekk samay 650000 bi ma koy annoncé boobu dara xewagul maa ko nag buñ ci waxut wala commissaire woowu ma dinaa man demal sama bopp man Diallo dinaa ko jàppal sama bopp ma defal ko li may defal sama bopp génnuñu ci weer boobu ñu jàpp ko luñ ko jàppee nit la rey Ahmed Taya doom Pikine la dóor ba mu sedd guyu ñu profité ci nguuru Macky Sall en attendant tëj ko ñaata 3 ans yoon la léegi yow ñi jàppee 5 paquetu yamba yëpp 2 ans lañ leen tëj loolu du yoon état na jëli Diallo mu indil ma ko man état laa soxla mu jëlil ma Diallo bu Pikine mu indil ma ko à part ça loolu noonu man état laa soxla mu jëlil ma Diallo mu indil ma ko Diallo man munu maa ko motif lekk samay 650000 sëf ma ay yamba yóbbu ma ci terminal bi yaa ngi dégg ba pare moom mu tourné rey nit ñu tëj ko 3 ans ñetti at. waaw maa lay sant di la gërëm jaana taaxa di jox sama grand seexu pour moom man suma waaye mu defal ko histoire surtout banlieue bi ak usines yi ñu fiy def ak liggéey bi ñu war a liggéey fii ak liñ soxla fii mu defal ko.